ay Sénégal réew mu neex la nag ndekete wallaay agib yenn saa yi nga gis nit ñi jël nit jox ko pouvoir bu amul wallaay agib yenn saa yi xorom yenn saa yi damay toog ba yàgg sax daan daf may jàpp dama xam ne dans nos têtes ñun dinañ ci jël jay ci nit jay koo jay ba nit ki yaakaar ne moom bu asamaan si doon wàcc rek ci loxoom lay tegu te duñ ko teg ci lenn lu diw kat ku am xaalis la nit kii ku am xaalis la ku am pouvoir la xaritu Macky Sall la Abou Jamil Diouf ñëwoon na fi vidéo doon xarit intime bu Macky Sall jege woon ko lool di architecte jabaram nekk ci palais bi ba néega ne ñu ne nag ku yor xaalis la ma def ci moom vidéo doon wax ci l'or blanc le sel ay nit di moo woowee fu ne na ma yee yow yaay borom réew mi faaw nga def attention parce que le gars il est puissant c'est un ami de Macky Sall et sa femme est toujours au palais de la République donc fais très attention il a de l'argent il a des avocats il a des contacts il est très plus puissant ma ne leen ndokk Abou Jamil Diouf man mii maa la ko waxoon maana la woon sa dossier bii ak xorom si du yam fii te dinaa ci xuus ba sori ci lool xam naa ne booba gëmoo ko nag waaye yàlla def na ni comme Sénégal day dëkkub maslaxa dëkkub jaru ko dëkkub matewu ko naa bàyyi mu sedd dëkkub kóllëre ba tax na góor gi nanguwul woon génn wax waaye ñun de def nañ suñuy fexe ba xam góor gi mooy kan muy Babacar Bopp ca Fatick sancoon lii nga xam si mooy Selsine jubluwu ci woon lenn lu dul dimbali secteur boobu suqali secteur boobu mais aussi bokk ci ñi nga xam si ñooy développer Sénégal ci secteur boobu noonu am ci expertise dem investir ci créer ci une usine depuis les années 80 Abou yow ak Macky Sall ci seenu mbon encore comme ni ngeen ko defee secteur yu bëri ngeen xam ne ngeen gis ne secteur bu ngeen mën a exploiter la ngeen fexe ba dugg si nekk actionnaire nga indi li ma ci gën a metti mooy dangaa indi Domeco mu nekk actionnaire ci Selsine capitalam di 500,000 donc li wane ne yéen ay sàcc ngeen fii ne nii ma wax ak yéen nga xam ne boobu dem ko prête non la woon fii ne nii bi mu nekkee Sel d'Afrique yéen a ngi ci ay milliards de capital juboo leen sunu objectif nag moo doon ñu wax loo góor gi pour góor gi def révélation wax affaire bu ni muy demee li ngeen fa def fi ngeen jaar ak fi ngeen arrivé ak ci li ngeen toog téye ci na du ngeen ko baax tegu leen ko ci leen lu am naa pouvoir Macky Sall defaloon na may décret lépp la woon na ma ci banque yi joxoon na ma 10 milliards ma investir ki nangam peut-être yi peut-être extra happy birthday to you joyeux Noël pratique yooyu jeex na fi góor gi nag dina wax lépp nu mu demee yow déjà dinañ ñëw ci say dossier waxoon naa la ko dinaa ci ñëwaat dossier wu SICAD muy centre Abdou Diouf bi ci Diamniadio nga xam ne da nga ko yow yaa yoroon marché bi nga defar ko sans appel d'offre Dakar Arena même chose ak yeneeni projet yoo xam ne si ni depuis ba ma defee première vidéo bi ay yeneeni architecte ci réew mi génn nañ def ay révélation ci yow yoo xam ne yow ndekk ku jara arrêté nga mais là
n'est pas tout de suite la question nan régler mbirum xorom si ba noppi te buñ demee ba jàkkaarloo góor gi dinaa taal sa moto dem ba fële ca Fatick jàkkaarloog moom ñu wax ci lii nga xam ne si mooy xorom si ak seen collaboration ak action yi ni mu demee ak Sel d'Afrique Sel Sine Domeco et cetera ñu wax ci lépp nit ñi xam ñaawteef gi nga xam ne def ngeen ko fa yow ak Macky Sall te lépp nag yow la xam nañ ne nag am nga doole am nga xaalis am ngay avocat te sa jabar ba léegi mi ngi biir palais moo yor lépp luy wàllum structure xaw ma leen religieux yi nangam architecture et cetera ak ba di tuuti ay Noël xam nañ ne am nga doole am nga influence am ngay avocat waaye ni nga xamee loolu noonu nga xamee it ne loolu jeex na ci réew mi am doole taxul ngeen pratique yi jàll ndax réew mi réewum suñ ngundu la ak korom ak comme ni ma la ko waxee woon. dégg naa nag say dugg ak say génn ak sa jege ak Amadou le régime actuel pour bëgg ñu valider la une zone économique spéciale bi nga xam ne si Macky Sall moom dafa ci boppam moo la ko signaloo décret bi pour xorom si ba tax tey ji nga langaamu ci autorités yi di leen amadoué di joxutaan ak reetaan ak defi mbir waaye man de personnellement xam ngi ma xam korom ak sëñ ngund ak fulla din am mooy que nag yow mi jël 10 milliards investir ko ci usine mu tëj ñoom war nañoo am xelum ne buñ la joxee une zone économique spéciale du jëriñ dara du indi benn jeexantal ci secteur boobu no encore moins ci réew mi ci économie réew mi ndax mënoo amu leen culture liggéey amoo leen aadewnu liggéey amoo leen détermination bëggeewu leen noonu liggéey ci li ngeen di dox suba ngoon mooy ci ay magoy taf yëngal ak li nga xam si mooy la paresse ak lu yomb ndax ci ngeen tekkee ci ngeen teddee donc zone économique spéciale boobu suñu ngundu ak koromak di Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye duñ la ko signal duñ la ko valider buñ la ko valider maa ngi seen kaw léegi daal li nga xam ne si moom la ñuy def ma rappelé la ko mooy ñun dinañ daagu ba Fatick jàkkaarloog Babacar Bopp xam nga ki may wax ñu ñëw ci dossier bi de A à Z wax sénégalais yi yow yaay kan jëru ngay raar lu di dugg ci tunnel yi kenn du la xam ngay jaay discrétion sa lépp la ñuy exposé incha allah ci réseaux sociaux yi sa lépp la ñuy exposé ci public opinion publique bi ñëw ñu apprécier gouvernement bi fi nekk xam lépp li nga def ci ñaawtif ak ñi nga teg toor ak li nga yàqee secteur yu bëri bu ko defee ñu fexe laa arrêté teg la ci yoon nga fexe torox ba faaw parce que loolu nga mérité voilà encore une fois yéen ñi ànd ak Macky Sall mu compal leen ci toqus pouvoir fi mu amoon ngeen jàppoon ko doon ci noot ay nit doon ci toroxal ay nit yàq ci ay nit liggéey seen liggéey suñu borom la ñuy ñaan mu leeral lépp ñëwaat à la règle nit ñi ku ci nekk la nga yoroon te xajoon la ko ci jaay doole doom suñu borom dellu si waat la ko ñii tamit jàpp ci ñëpp ñu delluwaat leen ak seeni àq ak seeni yelleef ci réew mi wasalaamu aleykum wa rahmatullah Père Babacar Bopp ñi ngi lay dinañ ñëw insha allah boobu foofu ba Fatick xaar ñu ngi ñëw nga leeral lépp tegwaat ci yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullah alaay Agim Abou Jamil Diouf moo xorom rek lay